Je suis un peu plus de temps.
ku yalla bind ku tax yonent bi lu ko nit ñi wax yar ngay fon ñu ni am ñetti témer yalla juroom ben fuk ak ñet suñu aje fayu ngal yalla kenn la mohammed bu fekke da nga dof dama sa baye fadi la ay yenen ak yenen saga mohammed mo amul won lolu man guuy gi mu ñu moko am li yonent yalla musa amul won mu ñu moko am ci gatal ñepp mu ñu la bokk bëgg mais xamal yaay kan xam sa bokk xam fi ngay jëm tamit mais geey way ñepp pour mu leer question bi ben la barke alcorane karim moytuma kenn billahi moytuma kenn te sama boy may togal ni xam nañ limay wax sama pour dukor lay tok boy chaque jour ñu ni fanane man fanane pour lan barke alcorane legui ñu la xat ci ko baay da do ko pour de gene Arafat lim gëna bëgg Fatma Arafat lim gëna bëgg moy mbeur mu dem dal ci kawm man dama ñu dal ci kaw mbeur sama doom sax mo ñu bëre ngum duma dal ci kawm jappal non deglu dama da ngay wax ma togg la sama doom chama mi gëna ndaw mi ma gëna bëgg ñaar doom la mu jigen ak bu au passage bébé ma ngi nuyu sama soxna mom da fété ak tiat mi ma fété ak taw bi jaam mi ma gëna bëgg na sax faaram ñëp mais kenn ko neex sax xarit suñu doon lewanto su dal sama compte ci kaw waxuma la Arafat dama wax lu leer de xol sama combat ba am guuy gu mëna songu nit nim gëna bëgg duma ko may mais sama tank ñi ko diggal information yi mi jot dama ko ko gëna leral su dawe ñëw forcer sama tank yi su dawe ñëw de bu fekke lim wax jugu ci cadre sayyid naam xam ma depp ko jël bu ñëpp di ciow bu dawe la bu dawe ñew xoma nak muy limi mu daw ñew ci tanki te pied droit bi la koy jox inshallah ci karon yalla tay ndax bi nga préparé ak sa digënté ak à la face yéne mom wazal lolu ñu ci liggéey ak entraîneur SFB bu ci aggé rek buñ ko wara yéne bu soobé yalla mom lolu jëru wax mais ñu ci liggéey bu baax ba benn bi top moy am assez bi mi lim bu wara may sax da la ci gol sa xam nga ne combat bi soko daané 95% combat taxaw zal am assez mbeur la bo xamne waxuma la communication mais estafam ñoo bëgg bëre ak man bama sét estafam ñoo bëgg bëre ak man man tay ma bëgg mom nak man zal dama ko nangul koku lim doon xama tay balla gay man la dekkal bureau yi ni tok man sa wax duma ko neub mais bo demé ko dakk bëre ci sénégal man arafas mi tay fatma jëm moko depp micro wax ci man wax ci nice biñ ma wowe ma len koy bess dama bëre ak mom parce que légui lamb permanence bo rodul mbeur mi ak mbeur mi one ties mut is money la khalis la bu la jexal lo jaral mo mal blessa fek na ñu ko mal blessa ci ko di information da ñew joom ñen arafas ko ta la may dégg tam ni gëné len arafas ko digal né dañu soxla ci tan pièce bo ni ci ko ni bari est ce que pièce bi commencé ko ni ci dugg ba ci ko ni ci bo lo do fu ci solo ci ko wat arafas mo gën fere xex ak yow ba ay yow rafas bo bari ay solo ci ko bat wa mais man bu dimanche nga xamni ñi ma yor ak ñi ko yor bokku ñu dimanche nga xam ay champion ma yor sama idole di sa ko yor ay mag wërma ma am champion bo xamni chaque jour ma ngi déggante ak mo mu ñëw de geej way chaque jour may déggante ak ci yéne nak yéne barka alquran est ce que ba mëna gis buy gi 2011 buy 2012 ba mu sa fa ko gal ak ñi ñom rek bu ko da xol sool ci ko dem ci non buy gi 2011 2012 mënu nekk buy gi 2024 mo nekk yoy mom mënu nekk waaw yoy mom buma la wax fi ngeen sa micro mo wax pare ngeen buy gi defal buy gi 2024 mo nekk di ñaan yalla ya may ci 2024 bi bo de ko lima la par nañ lepp naxanta bi jeex na legui liñu xaar arbi geul suñu digënde estat ma ngi moma koy géré xala fa ñu day guuy di ay ko ba lay yani bénn dirigeant ci combat non xama kéro nga def signature contrat avant may nuyo sama rongoñ fess
gars yi comprendre xamuñu dal ni guuy gi dafa bëgg wote ndimbal dama ni la kima tuddu yaa ma xam la ci dara suma ci dépasser touti ni suma ci tuddo leg wa keur wara sa nga gis samay rangoñ liñ ma defal kuñ ko defal boy gor bo koy tuddi di join